ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. اللهم ألف بين قلوبنا واجمع كلمتنا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. seetaan ci Promo Média ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen baalu àq bu baax di delluwaat leen seen émission deuxième numéro ci Al Minbar ngeen ànd ceeg seen mbokk Ismaïla Faye ak seen mbokk Oustaz Abdou Aziz Niang salaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulihi sayyidina muhammadin asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oustaz Ismaïl ñu ngi lay ziar bu baax leen ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci àdduna bi sax laay wax ci àdduna bi rawatina fii ci Sénégal ci Mbour ak di ziar ñëpp ñi xam ñi ngi topp Al Minbar daal di ko topp ci Promo Média. Oustaz ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm Oustaz di leen wax naan dikkaat nañ dajewaat ak ñun ci Al Minbar Oustaz. Al Minbar comme ni ñu ko waxee émission bi xew ci jamono ci télé bi xew ci jamono Promo Média comme ni ñu ko doon waxee yëpp en promo la fi incha allah tey ñu indi lu am solo ab avant propos bu am solo bu neex a neex bi nga xam ne mbokk yi dinañ ko présenté léegi nga wax leen fan lañ jëmoon ak lan lañ leen indil tey. Oustaz tey gannaaw bi ñu ziaraatee ñëpp rek tey ñu ngi demoon Guy Murit Daaru Salaam. seetu woon Imam Mouhamed Diouf. macha allah tamit mu andil ñu lu am solo Oustaz. indil ñu loo xam ne yaakaar nañ ni ñun ñëpp dinañ ci jariñu bu baax a baax. kon nañ ñu topp. incha allah Oustaz. di nga yaatal bu baax li imam andi. après ñu xool nuñ ci jéemee ñun tamit incha allah pour nab bi ci li nga xam ne moom la ñu imam jox Oustaz ci àjjuma bi passé. incha allah kon noonu lay demee léegi dañuy def coow ànd ak suñu caméraman bi sëñ Fallou. mu ànd ak moom ak suñu réalisateur bi Ndiaye ñu dem Guy Murit fekk fa imam Diouf ci xutbaam bu am solo boobu léegi ñu ñëwaat wax leen lan la imam dëxëñ ci xutbaam bu soobee yàlla. وانصرنا على من عادانا اللهم أعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا واهدنا ويسر الهدى إلينا ونعوذ بك من شرورهم حسبنا الله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد أيها الناس إن الدنيا دار من لا دار له ومال من لا مال له ولها يجمع من لا عقل له دار فناء وقرور ومصائب تنسى كل سرور عزيزها ذليل وكثيرها خليل أيها يموت وخيرها يفوت ولا يركن إليها إلى الأحمق البصير والدار الآخرة هي المجد والمآب وتقوى الله خير زاد وأكثر ثواب فادخل قبل ما بعد الحياة إلى الممات وما بعد الوجدان إلى الفوات وما بعد القصور إلا سكن القبور إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah amma baadu ibadallah inal faraha bidunya wal qurur bal faru filatu wa surur wa tamir daal baqiya awla min tamil faniya wa badiru bil ahmali salihati wa ma inda khayrun wa abqa wa lahu dunya sharrun wa ashqa wa tuba liman saqaluhu aybun yubin nas wa baka ala zanbi wa tal an waswas man amila salihan fali nafsihi wa man asafa alayha wa ma rabbuka bi zalamin lil abid allahumma unsur dinaka
وعني عدوك علوم اجل بلا نقر بلاد وجلها آمنة مطمئنة ياتيها رزقها رخدا إلى يوم التناد اللهم انصر من كان في نسل المؤمنين وعليك من كان في هلاكرات المؤمنين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وإلى الصلاة فاستجب لنا كما وعدتنا اللهم ألف بين قلوبنا واجمع كلمتنا ko gisee rek comme niñ ko seetaane ci imam Diouf ñu ñaan ko yàlla may ko wér gu yaram yàlla gën koo yàggal ci kanamu imam Guy Mouride boobu ci jumaa Guy Mouride bu am solo mu nekk imam indi na xutba bi nga xam ne xutba bu dëpp ak jamono oustaz mu wax ci yoo xam ne nit ki wala koo xam ne yaakaar na boroomam war na koo bàyyi xel bu baax a baax ngir mën a jub ak boroomam ëllëg. oustaz imam ñu ngi koy ziaraat bu baax comme ni mu ko baaxoo defee ndax moom macha allah li ñuy wax ci imam mu ngi daje ci moom indi na xutba boo xam ni xutba bu am solo la oustaz bu ñu seetloo imam dafa tënk xutbaam bi rek ci ñaari mbir dafa tënk xutbaam bi ci xamal nit ñi ni leen maanaam àdduna bi ñu nekk jaaruwaay la rek waaye du saxuwaay mooy point bu njëkk bi jaaruwaay la rek waaye du saxuwaay te ku ko jàppee saxuwaay dangaa juum ñaareelu xaaj bi tamit mu xamal ñu dénkuñu wooñu ni ñu ki am xel daal mooy kiy sonn ci nu mu defare ay comportement am pour mën a baax ñaar yooyu ci la tënk xutbaam bi boo ko xoolee mu ngi commencé ci woo nit ñi naan ñu àdduna de mooy kër goo xam ni ki ko jàpp amul kër daara man laa daara la mooy kër koo xam ni amoo kër ci jàppee àdduna muy sa kër imaam ci nim ñu waxee dafa ne yow juum nga fi nga jàpp du kër mu ngi mel ni benn passerelle bu ñuy jéggi rek yow nga ñëw bëgg faa toog du mën a nekk mu xamal ni ñu ki ko jàppee alal amul dara ndeysaan ki ko jàppee alal amul dara ndeysaan kon oustaz bu ñu sukkandikoo ci imam delluwaat ci alquran ak sunna dañuy gis ni rek moom la ñu imam jàngalaat ndax maanaam xamal nañu ni ñu maanaam alal lu mu bari mën naa baax ci yow bu fekkee mu ngi ci ku baax waaye boo ko dajalee tamit te taxul nga normal du la amal njëriñ du la jëriñ kon moo tax mu ni àdduna mooy alalu koo xam ni amul dara ki ko jàppee alal amul dara ñun nag dañuy jaawale ki nga xam ni tekkiwul lañ koy tuddee koo xam ni dañuy jàpp ni moom dafa tekkiwul oustaz nit ki day xaw a néew la ci alal rek ñu jàpp ni tekkiwul kon oustaz bu mu la déggee bu baax kon foog ñu firiwaat baatu diw tekkiwul dëgg bi lu muy wundu dëgg fekk maanaam kii ñàkk a tekki mooy kii jël àddunay kese téye ko muy sa alal ndeysaan xanaa kooku ma agni anni maaliya wallaay halaka anni sultaaniya oustaz lu daw yaram nga dëgg suñu borom mun dina am koo xam ni day joxe ndigal ci moom ni xusuuhu fa xulluuhu ndeysaan malheureusement summal jahima salluuhu ndeysaan yóbbu leen ko safara est-ce que oustaz kooku dina gestu ku ne pour mu dimbali ko waaye suñu borom faalun li maa yurid wallaay li mu bëgg rek loolu mooy am kese kooku dina wax ci xelam ni ani sama alal ji ma amoon ci àdduna yëpp rëcc na ma fan la ma féete tey ndeysaan ani sama pouvoir bi ma amoon ba damay wax rek ñu def damay junj rek ñu àggale damay bëgg a bloqué ñu bloqué damay bëgg a bàyyi ñu bàyyi ndeysaan mu ni amul ma benn njëriñ
doo amati pouvoiru garage de. tey amalatuma benn njëriñ kon. ndeysaan. bu ñu delloo ci loolu dañu xam ni imam. ne na ki ko jàppee alal daal oustaz. perte nga. amoo dara. wallaay ndeysaan. amoo dara. ndeysaan. mu ni tamit. ki nga xam ne moo koy dajalee. dajale àdduna. di dajale rek. ci compte yi compte bu ne mu denc fa. nee na buñ ko seetloo. mooy ko amul xel. wallaay. ñun ko am xel lañ ko tuddee. waaye alxuraan tuddeewu ko am xel. day dégg nit ñi naan diw dee defar na ëllëgëm fekk compte bancaire yee fees. defarul ëllëgëm. su bëggoon defar ëllëgëm. day jël ci lim am. avance ko ci ëllëgëm. oustaz ëllëg du fii. ndeysaan. wolof di wax ju am solo. mu ni ëllëg du lekk du añ du reer waaye mat naa sédd. oustaz ëllëg du añ du reer waaye ku fa dem bëgg a añ bëgg a reer. boo ko fa yóbbul woon de. ci bu ñu sukkandikoo ci xutbab imam bi taal. ndeysaan. gis nañ ni ki dajalee àdduna yëpp denc ko. nee na kooku daal dëgg oustaz bu ñu koy seetlu mooy ku amul xel. ku ñàkk xel a ngi noonu. wallaay wax na dëgg. ku ñàkk xel a ngi noonu oustaz. mu ni maanaam àdduna moom dafa nekk koo xam ni. mbër la moo xam ne ñi mbëreel ñëpp moo leen daan. oustaz. ba mooy roi des arènes. daanoogul. du yomb est-ce que nit mën na koo daan oustaz. ndax mënees na koo daan. moom de doo ko daan. xanaa kay. da ngay fexe ba doo ci daanu. ok macha allah. da ngay fexe ba doo ci daanu. ndax dafa ni. àdduna masaa'ib yi ci nekk. toujours ni mu ko bëggee. noonu lay amee. waaye li nga bëgg. du demee noonu toujours. kii doy na waar ak loo mën a bari la li nga bëgg nee na. du demee noonu. kii doy na waar oustaz. kon kii xolam sedd xolam dal. mooy ki nga xam ne fexe na ba. doyloo yàlla. imaan nekk ci xolam bi. mu xam ni lu mu am. suñu borom la. lu mu ñàkk suñu borom la. ci ni imaam gisee te mooy nii alxuraan waxe. oustaz. nee na àdduna lu mu la rafetalal ba nga yaakaar ne loolu lu baax la loolu mooy li tedd loolu mooy li baax. nee na ndekete yow baaxul da koo peinture rek. lu mu la baaxalal ba nga jàpp ne loolu moo baax. nee na loolu baaxul. maanaam day bukki bi day muroo deru bëy. lu yàgg lay tane. bukki bi. day muroo deru bëy. dugg ci gétt gi jayit du bëy lim la tuddale bëy ba nga jàpp ni bëy la. oustaz du bëy. ndeysaan bukki la. kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ci imam. lim ñu wax ni ñu. àdduna lim la woo ban la dafa bari. ba yow nga jàpp ni dafa bari. nee na loolu ndekete lu tuuti la. oustaz tey. ak milliards yoo mën a am. ba def ko sa compte ba xam ni yow yaa ko moom mi ngi sa compte ay milliards nga am. oustaz même milliards yooyu bu baree tamit. sa dund bi moo bariwul. bariwul walaay. oustaz sa dund bi moo bariwul. tey bu fekkee ne da nga am ay milliards ñu ni milliards yi ki koy lekk pour mu jeex. ak nu mu ko mën a dépassé. dina ko dépassé ci téeméeri at oustaz. mais yow mënoo ko. mënoo ko wallaay mënoo ko. kon tey même bu milliards yi baree tamit. bariwul. wallaay ndax yàlla dina la ci natt sa natt boo xam ni maanaam yow sax doo ko ñeme ña lekk foofu doo ko sax ñeme ña lekk. macha allah te yow ku li xaalis yow mënoo ko woon sax a jeexal. ndeysaan. waaye. doo ci ñemee def lu baax. doo ci ñemee def lu baax. ndeysaan. doo ci ñemee joxe li la yàlla joxeloo. doo ci ñemee sax joxe liy sa farata oustaz. ndeysaan. xam nga oustaz sarax. joxe ko ci yoonu yàlla. dafa jafe nag. dafa jafe nag waaye suñu borom daf ko bëgg trop. mu wax ni bu ngeen nëbbee seen sarax yi. joxe ko ci yoonu yàlla. da ngeen ko fekk ëllëg. su ngeen ko feeñalee sax. te joxe ko te yàlla taxit. da ngeen ko fekk ëllëg. waaye li muy bañ mooy. yàq sa sarax. bil manni wal ada am ta ba ma. woon mën a li ma leen di defal. yooyu yëpp oustaz. bu ne ko mën ngeen torox. dafay yàq. day yàq sarax. ndeysaan àllaaxira oustaz. ndeysaan. kon imaam mu ngi ñu koy moytuloo oustaz. macha allah. mu ngi ñuy wax naan ñu li fay dund lépp nga yaakaar ne luy dund la. oustaz dee na ba pare. ab médd la ndeysaan. dee na ba pare oustaz. li daal mooy lii. boroom xam-xam yi wax nii. médd la rek. ay xaja koy xëccoo. wallaay àdduna. na ko Seydi Hadji Malick waxee ca Zajrul Xulub. faxdar bi tilkal kali bi. maanaam mooy tandi ko la bokk ci.
xaj yooyu ñi xëccoo àdduna ala daaru dunya daaru nawka wa jiifatin ok yu jaasibu hal kalibu faxsar bitir kal kalibu wala ay ndeysaan li nga yaakaar ne dafay baax sax rëcc na la oustaz rëcc na la ndax ni mu lay rëccee mooy oustaz jaamu yàlla fi gën a jafe donte moo fi gën a yomb ndax tey ki yëkkati xaalis pour jaamu yàlla dem na ba ci biir ndekete am lu ko yàq lu mel ni riya lu mel ni ngistal yombul yàlla musal amiin amiin incha allah ci yàlla musal amiin incha allah waaye nee na daal ku jàdd jëm ci àdduna moom dafa jàpp ni daal kon nga kaw kon weesu la de kon nga boo xam ni sa xol it du gis wallaay yamoo ci kon rek oustaz waaye sa xol bi tamit sa xol bi du gis wallaay yi nga fi wax yi yëpp de ku dof lu ba jàpp ci yooyu wala weesu nga kon de parce que loo xam ne lu baax mu nëbb la lu bon mu feeñal la loo yaakaar ne day dund fekk na dee na ba pare loo yaakaar ne du jeex fekk jeex na ba pare oustaz lii ku ko jàpp kay bu ñu la nee koo nga jël loolu la imaam woote te lii tamit mooy li alquran wax lii mooy li sunna wax di seen oustaz dafa mel ni imaam bi mu ñu woowee ci ñu bàyyi àdduna ak zuhd ba jàpp ni wuyu nañ ko ci ànd nañu moom ci ni ko àdduna moom baaxul dafa mel ni dafa ñu woowaat en même temps ci wax jooju noonu am fu mu ñu jëmee pour ñu jàpp loolu ba ñu bàyyi loolu yi am na lu ñu jàppale oustaz waaw loolu mooy yoon parce que nit ki soo ko bàyyi loolu am da nga koy teg ci dara mu téye loola dafa mel ni bi mu ñu tereloo daarul dunya daf ñu woo ci daarul axira oustaz mooy xayawaan de xayawaan foofu la ñuy dunde de daan nga ko firi de nga ne xayawaan bokkul ak xayaat déedéet mooy dundukaay ba de oustaz wallaay ndeysaan oustaz ku fa dem texe de di nga xam li ñu la waxoon lépp dëgg la wallaay waaye ku fa dem texee deet di nga xam li ñu la waxoon lépp dëgg la waaw bàyyil ba tereel mu të bàyyil mu gis rek oustaz alaxira nag xëy na ci imaam lim ñu ko waxee nee na mooy këru dellukaay ba wallaay nee na dellu bi lu gaaw la selon ni ñuy faatoo rek oustaz ndekete nit du balaa muy yëg ni dafa dee nekk ci biir bàmmeelam ndax kallaa sawfa taalamuun summa kallaa sawfa taalamuun kon alhaakumu takaasur xataa surtumul maqaabir lay oustaz nit ñi buñ la robee ba dem tuuti rek nga yeewu bëgg a ànd ci ñoom mënoo ko ci ngay laajee sa bopp ni ndekete man kon dem naa nga baal ma tuuti mu profité jaale suñu mbokk oustaz Babacar Ngom fële ci Sindia ñe suñu baay jooju suñu maam Jibril Ngom nga xam ne génn na àdduna mu nekk muqaddam jaale ñun tamit bu baax a baax muqaddam sëñ Babacar bu am solo incha allah ñu ngi koy jaar xam naa ñàkkul Promo Média à travers école ci émission Al Minbar ngeen di jaale bu baax a baax mu nekk muqaddam bu am solo nekkoon fële ci Sindia incha allah ñàkkul bu jamono yaatoo rek nañ fa daw comme niñ ko daan defee ñu dem fa incha allah ñu ngi koy jaale bu baax ñun suñu mbokk moom oustaz Babacar Ngom incha allah oustaz jàpp na ni àdduna daal boo ci génnee rek ci àllaaxira nga dugg yoon wi gaaw na de oustaz yow génn rek yoon wi gaaw na de gaaw na de moom daal nee na lu fi waay neex nekkeel waaw gannaaw ba mbir mi leer na ba pare nee na nu waay neex rek nekkee ko fi am na ñoom ñaar de ma shakiran wa ma kafura lu waay neex rek nekkal wax nga dëgg di oustaz macha allah ndax nee na maanaam ki fi nekk na xam ni palais yi buñ ci jógee mooy immeuble yi ñu nekk buñ ci jógee étages yi buñ ci wàccee lenn rek moo nekk ci gannaaw étages yi mooy ay bàmmeel waaw ba'dal qusuur illa al qubuur wax nga dëgg kese moo fa nekk kese moo fa nekk leneen newu est-ce que oustaz ku ci faatu rek armée yi lañ lay jëme amul feneen imaam nee na amul benn place buñ la mën a yóbbooti bu dul yóbbu la ci armée yi wallaay ndeysaan nee na maanaam amul fenn fuñ la mën a yóbbooti fudul ci armée yi rek kon nee na kër gi lu mu rafet lu mu rëy benn chambre nga ci mën a dëkk nga tabax sa kër waaye nee na chambre boobu tamit li muy yaatu li muy rëy benn lal rek nga ci mën a tëdd waaye lal bi li muy yaatu mënoo koo daj ay centimètres nga ciy tëdd liy tolloog sa bàmmeel da ngay tëdd ci lal bi xool ma lii rek
li ngay tëdd ci lal bi mooy li tolloog sa bàmmeel rek. kese li ci des yépp nag maanaam yow du sa wërsëg oustaz. du sa wërsëg. li nga moom nag taxul mu nekk sa wërsëg. aha li nga moom lépp du sa wërsëg de. déedéet moo tax mu ni li nekk ci gannaaw dëkkuwaay yu rafet yii ak gannaaw col gu rafet gii nee na col gu rafet gi li nekk ci gannaawam ay perkal rek la. ay perkal. ala kulli xaalin perkal rek ngay mujj sol. te sëriñ wax na ko changement nee na lazizu taamin wal mula li riksin wa xarqin wal bala sa yaubu wallaay ñam bu neex woo xam ni yëre yu rafet yoo xam ni yëpp loo xam moom daal lu rafet la lu baax la waaye day jeex rek day ràpp ndeysaan day ràpp rek mu ne bu fekkee ni da ngeen ni rafetal imaam nee na seen bopp rafetal lu leen fii pour kenn oustaz kenn defalu fi lenn kenn ku nekk sa bopp waaw moo tax mu ne in ahsantum ahsantum li anfusikum wallaay ndeysaan oustaz boo baaxee sa bopp rek nga baaxal ku baax sa bopp rek nga baax sa bopp wallaay ku bonit oustaz sa bopp rek nga bonal oustaz ndeysaan nee na daal ku def lu baax yaay moom lañ la cay fay ku def safaan ba tamit yow lañ cay def waaye moom kenn du ko ci def dara kazalika kon maanaam daal day wax ju xam ni maanaam dafay bëgg ñun ñu jubbanti comme ni ko suñu borom diggalee ndeysaan waaye maanaam nit ki moom oustaz amul kenn koo xam ni mën naa jëfal moroomam tuyaaba ñuy bokk di dund moom kay dama lay tegal yoon wu baax nga jaar ca pour jariñu waaye nit moom oustaz parce que mën naa ni nit ñëpp rek seen intérêt bopp ci la ñuy dox ko deful kat ndax moom boo defee lu baax pour sa bopp boo defee lu bon it oustaz sa bopp nga ko def boo defee lu baax sa bopp nga ko defal boo defee lu bon sa bopp nga ko def def defaloo ko kenn waaw wallaay oustaz macha allah moom gannaaw nee na xam na ba demee na nii nee naa lépp loo xam ni waaye tànn na ko na nga xam ni yaa ko tànnal sa bopp ndax laa ikraha fi diin qad tabayyana rushd minal ghayy oustaz ki tànn baax mbaaxam googu moom la concerné boppam rek ki nga xam ne dafa tànn bon tamit bonam nga moom la concerné boppam rek li way rendi daal sa loxo lay naaj oustaz macha allah boo ma mayee 5000 daal man te yàlla rek tax sa bopp waaw sa bopp voilà moom defaloo kenn oustaz sa bopp nga ko defal nee na wallaay sa bopp nga ko defal de defaloo ko ndax li ci yàllay fay ëpp na 5000 ëllëg su fekkoon ni man nga koy defal man li yàllay fay ci 5000 ba muy 500000 xëy na moo ma gën a loon 5000 bi waaw mooy ci ngay xamee ni maanaam yow dangaa jaamu yàlla ci man mi nga may xaalis bi dangaa jaamu yàlla ci man oustaz buñ la joxoon junni ni la jox ma nga téye junni ba oustaz defoo ma ko de xañoo ma junni de déedéet waaye sa bopp nga xañ ndeysaan doo ko gisee ndax fi ngay fayee 5000 bi yow ma la yan foofu maalun 5000 du fa yomb wala banuun illa man atallah bi qalbin sax wax nga lu rëy loolu moo tax mu ni wa in asaatum falaha yéene moom da ngeen ci jële ndeysaan waaye yàlla moom alxayu la joo xam ni li nit ñi def amuloo ko njariñ nit ñi jaamu yàlla yi ñuy def amul lu ci jariñ yàlla dara comme bu ko diglee tamit dafa bëgg suñu nekkin rafet suñu nekkin mën a yëwan ñu mën a jariñu ëllëg nga dëgg oustaz macha allah waaye ñaawte fii ñuy def it imaam nee na
wàññiwul yàlla dara. dara du tee muy yàlla. yàlla du tee muy yàlla oustaz. lu say bàkkaar bari bari moom. yàlla du tee yàlla di yàlla. waaw. waaye dafa bëgg suñu nekkin rafet rek. moo tax mu digal ñu ñuy rafetal. ba tax na mu woo ñu daal. ci ñu dellu ci yàlla. ndax oustaz. jaam bi nag lu ay bàkkaaram bari bari. fekk na fi boroom bu ko gën a tedd. wallaay gën a tedd. suñu boroom dafa tedd. ndax mooy. annahu huwa barru rahim. wasi'at rahmati ghadabi. ndeysaan. moom mooy ku baax ki. booy wër ku baax rek nee na moom la. ku baax nag mooy ki nga xam ne danga koy tooñ mu xam ni tooñ nga ko. ci kaw tooñ gi nga ko tooñ mu lay dimbali nga koy gën a mën a tooñ. ndeysaan yóbbu te. oustaz. ndeysaan rëcc yi ñuy def yëpp. yàlla nga ñuy gën a dimbali di ñu gën a jox wërsëg ñuy gën a topp suñu bànneex pour def rëcc yooyu. te mu xam ko. alors loolu oustaz. te mu xam ko. su fekkee ne kay oustaz ñun nga xam ne nit lañ matuñu. koo xam ne ñoo ko yilif dañ ko tere mu dem stade. waaye ñun ñoo koy xëy bis ba nañu jox ko 1000 francs 1000 francs yooyu ci lay paas di dem stade ñun dañ teel a téye suñu loxo. 1000 francs. oustaz dootoo demati. léegi moom dootul sax demati ko waaye moom déedéet bis bu ne moom da lay jox rek. waaw wala booy xefee sax mu dolli 1000 francs. moom yoonam yenn saa yi sax mu jox la 2000. ndeysaan. yenn saa yi sax mu jox la 3000 bul dem stade baaxul. waaye du tee mu jox la. kon moom mooy ku baax. koo xam ni. suñu borom dafa wax ni bu leen di naagu ci yërmandeem. bu leen di naagu ci yërmandeem lu say bàkkaar bari bari mu ni delluwaatal ci moom nga nangu ni yow dangaa juum moto. oustaz borom xam-xam ne dañuy wax ni nit ki nangu bàkkaaram. ci kanamu yàlla suñu borom. confirmer ñàkk a matam. saxalal yàlla ak mat gu mat. ba tax mu wëlbat yaakaare ko mu jéggal ko. ñu ni kooku moom moo gënal yàlla. kii ndamoo ay tuyaaba yu mu def ci kanamu yàlla. ndax am na lu mu fàtte na ni moom matul. dafa jàpp ni mat na ba tax mu def tuyaaba yu bari yi yëpp. bu ko tiitaroo. loolu la fàtte te fekk yàlla moom ñàkk a mat gi ngay confirmer ci sa bopp. moo ko gënal ka mat wax nga dëgg kon moo tax mu ngi ñuy woo ci ñu tuub bu ñuy naagu ci tuub. lu suñuy bàkkaar bari bari oustaz. ñuy tuub imaam mu ngi ñuy woo ci ñu dellu ci yàlla ci tuub. ak di sant yàlla mooy lan. di sant xéewalug lislaam. macha allah macha allah oustaz. li ñu koy tëjee nga xam ne moom la ko imaam tëjee sax. mooy nit ki. ndekete war nay sant yàlla. ci xéewalug lislaam gi mu nekk jullit. xéewal la. xéewal ëppul loolu nee na. am na ñu ko soxla ndax nee na juddoo nga. fi nga juddoo nit juddoo na fi. xëy na yaroo fi nga yaroo. màggee fi nga màggee. xëy na du jullit. wala mu nekk beneen diine boo xam ne bokkut ak diine l'islam bi nga xam ni moom la yàlla tànn pour diine. du njàmbaar boo def. tu yaafus gum def moom. walaay wax nga dëgg sa yàlla moo tànn rek. tànnaale la. defoo li tax yàlla xañ ko ko. yow defoo li tax yàlla may la ko. oustaz mbaaxu yàlla rek ka fi ne. kon nee nañu ci sant yàlla oustaz. macha allah. kon mu ngoog incha allah macha allah oustaz yal na yàlla barkeel yal na yàlla leeral xam-xam bi bu baax a baax macha allah xam naa mbokk yi bëggati nañ macha allah comme ni nga ko tënkee rek nit daal fu mu toll rek nay bàyyi xel ne juum bu du wees. mais juum bu amee itam delluwaat la si borom bañ a tayal bañ a yokkat comme ni nga koy waxee. macha allah delluwaat du wees. macha allah kon Imam Diouf ñu koy gën a sant bu baax a baax ñàkkul mu ngi suivre xam naa mbokk yi laaj ndax téléphone beeg yooyu incha allah léegi mu ñëw rek bu soobee yàlla. comme dañuy soog a door yàlla dogal na incha xam naa ci kanam tu yëpp dina gën a yaatu yëpp gën a tegu ci yoon. incha allah oustaz ñu ngi ziar mboolem ñi topp Promo Média di topp Al Minbar di ziar waa Daaru Salaam yëpp macha allah Imam Diouf soxna Ndak macha allah defoon na xew bari na lool macha allah ñu koy ziar di ziar sëriñ boobu bu baax a baax sëriñ Mouhamadou Ngom di ziar waaw Mouhamadou Ngom ñu ngi koy ziar bu baax Imam Diouf ak soxna Aïssa kazali ñu ngi koy ziar waa kër ga yëpp macha allah muslim moom maa ngi koy beral di ko souhaité borom anniversaire bi macha allah xam naa ne tey su ma jógee fii mooy dafa lay reere ji ndax moom ko digoon oustaz moo ko digoon oustaz waxuma woon loolu de loolu muslim moo ko digoon oustaz moo tax ma koy wax fii ci télé bi ñëpp dégg ko baax na du la wax dara di ziar mbokk yi daal di ziar mboolem ñi nga xam ñi ngi topp émission bi nga xam ne Al Minbar di ko topp fii ci Promo Média ñaan leen rek ñu dugg ci waa Nianing waa
Mbaling Mbaling. ñu ngi leen di ziar Oustaz Serigne Xaar Ndiaye bu baax a baax waaw ziar njaboot ga Mouhamed Ndiaye ñu ngi Mohamed ziar Ndiaye macha allah Koyta ak gaay fa nekk